tax na xam ne lu am solo it bala ngaa tere nit défaut na fekk nga seet sa bopp ba xam ni beneen défaut bu ko gën a garaaw nekkul ci yow waaye di tere nit di ko xase défaut te fekk fukki défaut yu ko yéeg ñu ngi ci yow dafoo taxaw teguloo ko fenn ci téere nga ko jànge téere bi nax na la waaw nax na la looloo tax yàlla wax yonent bi ca njëlbéen ni ko xam naa jikko doomu aadama xam naa jikko doomu aadama loo ko dénk bu yàggee mu boole ci autorité bu ca bokkul waaye nit ñi kat lasta alayhim bi musaytir waaw lasta alayhim bi musaytir te wa ma anta alayhim bi jabbaar waxuma nga ni képpéeral ci seen kanam ni yàlla ma yónni rek ku la neex nga woo ko wax ko bàkku maamam waxuma la lool waaw loolu ndegam yonent bi la ñu ko wax te moom mi ñëpp yaakaar yàlla di ko wax lasta alayhim bi musaytir xam na bakkanu doomu aadama yàlla xam na ni bu bàyyoon yonent bi rek dina mu jaana yëpp topp ci gannaaw nit waaw mu teel ko wax nag ñu juboo wala juboo wuñu mu génne ko wuti keneen jeex na yàlla fu la ma fu na lool looloo tax Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu wax na ni nee na moom daal li mu gis ci diine tey nee na générosité rek ko mën a yéwénal ak jikko ju rafet waaye autorité du ko defar wa hada diinu laa yuslihuhu illa saxaa wa xusnul xuluq Maodo ko bind ko ci tubaab bind ko ci chinois ci arab la ko bind waaw nee na teyit wala taxtaqiru nnaasa wala tasubbuuhu bu diine tax ngeen xeet nit ñi bu diine tax ngeen di leen ŋàññi nee na li annahum madahirullahi fi dunia ñoom ñooy expression volonté yàlla ci kaw suuf xamuloon ne yàlla dina def loi ba noppi xiir nit ñi ci lu safaanoog loi pour wane ni loi waru ko nit waru ko waaw moo tax mu ni bu ci gaawantu moom Maodo nee na fa azimu xurmatahum lillahi azza wa jal na ngeen màggal orma nit ñi bu ñu nekkee ci safaan sax màggal leen orma nit ndax itam xeet leen mooy xeet ki nga xam ni mooy jékki-jékki rek soppi jamono xiirtal nit ñi ci def ah bu dellu wax ni nag annaasu musallatuuna bi tasritil ilah jamono yàqu na nit ñaa ngi def musiba jamono yàqu na nit ñaa ngi def musiba Cheikh Al Hadj Malick nee na yàlla leen jekkiir ou bien nga condamné yàlla wala nga may nit ñi jàmm waaw jeex na